مدين بلا تسبسب سلم لسانك من خبيث في كل شيء بتخاطر ضاخ سلم لسانك من خبيث في كل شيء بتخاطر ضاخ هب لي لسيان سواء سل قملا بفراغ ربي معان كل أمان هب لي لسيان سواء سل قملا بفراغ ربي مال كل أمال هب لي لسيان سواء سل قملا بفلاح ربي مال كل أمال هب لي بفلاح ربي مال كل آن يا فضلا تفضلت بالفضل والفضل في الفضل فضل لك يا فضل ku yaakaar Sëriñ Fallu jugal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Fadilu yaa fadla tafadalta bil fadli wal fadlu fil fadli fadlu laka yaa fadilu بالفضل والفضل في الفضل فضل لك يا فضل آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب
العالمين Hare
كل شيء
kumbal tayfane Hudu konya kumbal tayfane Khadim hudu konya Alada kumbal tayfane Hudu konya Ahmadu Bambane konya kumbal tayfane Hudu konya Ahmadu Bambane konya kumbal tayfane Hudu konya kumbal tayfane Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Sodanu Hudu konya Sodanu mujamu amene Ya kari jamne Hudu konya Sodanu mujamu amene Ya kari jamne Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Ya kari jamne Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Sodan mujama ala Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Ya Anala Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Ya kari jamne Hudu konya Sodanu mujamu amene Hudu konya Sodan mujama ala Ya di jantung mujalar bebe Gafidul ya Dukonya Sodan Jam anene Jadi jantung penjara bebe Jadi dunia Ala aisa bule Sodanu mujamu Anala Ya di bayu pisaniye Anala ila ila Ya nonang balu sewe Sewe nege aywene Jadi bayu misiri Ya lanu dam Alula bangsa Sewe nege aywene Say makama Say jalage Konuko Karama Siki koken Duko zene Saya kama saya jalakan manuko Bala aisa bule Saya jagokan berkoseba Makin beristiwa Kala wala cibiumbela Hakane bari Okwa fidine Berdiwa Tegar Jagabe Pakai cigo bihara Kata Nemaya Umka Fidin Bala aisa ya aisa Nyawa Bajalu nyurai natala Ya amdine Ya bisa Sah Ya tundura ya tadano Tadana ya amdi Bala aisa ya aisa Nyawa Bajalu nyurai natala Dana ya amdine Ya bisa Bala aisa ya matu kudu mati khawasija Rasul Fandi amine Rasul Fardi Amina Khadim Rasul amine Khadim Rasul Fardi Khadim Rasul karana Khadim Rasul خديم الرسول فرد أمينة بقيت خديم
رسول خدي أمين خديم الرسول خديم رسول خديم الرسول خديم يا خديم رسول خدي أمين خديم الرسول فرد أمينا يا نبي كل الآية فردا صراط الله يا خميون يا حبيب الله يا صراط الله يا خميان يا حبيب الله فردا يا صراط الله يا خميون يا حبيب الله يا فردا ويا صراط الله يا خميان يتم الشفاق يبلى بقول عبد الفيل يا نبي يا بابا نبي وانا البراق الامين يا نبي وقت النبي مننا loxo ñu mag Cheikh Ibra Fall jar na ko bu ko def yàlla nga jàmm loxo ci kaw Mam Jaara yamul
sant Maam Jaara jigéen da daan Rasuul ngir di ko doyadal waay di ko xool xolam ba ñaar waay indil ñu Maam Jaara Sarifatu Umar Waaba Seyda Jaara marhaba kanef kana sabay ko ka di Maam Jaara Maam Jaara yamul Jaara gërëtaay bul naxal Jaara moo gën a matal kooka di Maam Jaara ok jërëjëf sëñ Modou Mahfous borom rajo di leen nekk moom sax ma wax li ma bëgg a wax ndax karaam yi ku ko xam-xam koon man ndax Touba fa la nu jóge te bu soobee yàlla fa la ñuy dellu te bu ñëwee sama kër lay ne waaye ci lii rek laa ko xam comme que nag yéen di ay mbokkam mu ñëw ba fii jàng xasaay jàngkat yëpp laa wax képp ku ne na ma jox téeméer ma neexale ko ngir borom Touba ndax moom mii kenn ku ñëw fii yéen ñii ci jàng yéen a ma ko gën a xam kenn ku ne defar na say jàng bu nee sa ginnaaw moom soxol dana sedd koo xam ne Kara mas na laa teral rek ci xasida yi nan ñëw moo fekk fii jox ma dee borom Touba ma seetaan nag ma ñeetaan aja aja na barta bari te këyit laa bëgg addiya ji Sëriñ Bamba ko jagoo ku dew ne moom di ko jagoo ku ko deful doo ko jagoo bàyyil ma tey mbiram lu tax ma ne maa ko jagoo laay bëgg waxta mooy borom moo ko jagoo du seen morom ne leen ginnaaw mu ne kanam maa ngi ñaan ku fi teew yàlla na sa lépp baax ci dara jëy si xibla sooy bi nag nu ngi lay ziare ndax ñoo bokk jóge Touba moom it te bu demee Gambie ñooy bokk ne ci yii rek ñun lii rek lan xam waaw mun ma fos ku la xaar yàlla na xaar di tuuti nga ciy bët waaye jombal nga ñu bari nag jërëjëf bismillah jërëjëf sëñ Fallou ñoo ngi jégalu bu baax di ziare mbooleem kuréelu baas bi rek ñu ngi lay ziare bu baax di ziare Cheikh Abdou mi nga xam ne moo woote lii nga xam ne moom day sunu féete yàlla loolu la dogal di ziare sëñ Dame Diouf mi nga xam ne mooy colonel yi jànkale koy ziare bu baax di ziare sama nijaay Mousso Guèye bu baax ñun bu nu mënee lii rek ñoo na si dookantal wax dëgg yàlla di ziare sëñ Gërëmul Xarim sëñ Mad sëñ Mademba ñoom ñëpp rek sëñ Jili Ñang ñu koy ziare bu baax sëñ Góora sëñ Soyebu waaw ku si da ngay jum rek ñoo ngi ziare ñëpp Baye Abdou Faye sëñ Aline Ndaw ñoom ñëpp ñu ngi leen ziare sëñ Fallou ziare nañ ñëpp sëñ Pape Seye jërë ngeen jëf. jërëjëf si Modou Mahfous
Mahfouz ne mi ngi ziar bàyyam di gan bu baax di ziar sëñ Makhtar Sarr sëñ Fallil Diop di ziar sëñ Abdou Aziz Mbacké ak mboolem kilifa yi mandal njàng mi tubar fakar la yàlla na suñu borom fay ba sëñ Touba ñoo ngi soññe nit ñi ñu génn si ndax sëñ Makhtar mi ngi waaj jël kàddu gi ñoo ngi ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Mbacké du ñaanal sunu borom guddal fan mi te may ko wér di ziar bu baax jawriñ sëriñ Mass Ndiaye sëriñ Mo Ndiaye Tine sëriñ Ibrahima Tall sëriñ Abdou Khadir Niang ñoo ngi koy ziar bu baax di ziar soxna Seyna bu soxna Ndeye Fall délégation bi mu àndal bis bi tey bokk it ñu si sargal waajuram di ko si ñaanal suñu bàyyi góor a ñaan yàlla sunu borom yokki leeram danoo bëgg ñëpp ñu génn si bu ko defee ñu mën a jox sëriñ Makhtar ak sëriñ Amdi Moustapha Kane bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan bi kon dañuy jox sëñ Ibrahima Ngom mu daal di barkeel sëñ Ibrahima bisimilah génn si leen nag ndax bu sëñ bi daane rek sëñ Makhtar mooy jël ndax ay mag la ñu di toogaay bi yàgg na te dañoo bëgg nit ñi génn ñu doog a jël kàddu loolu la kuréel gi wax dañ leen a bëggoon a jox ñoom waaye dañ ne danoo bëgg daal bu ñuy waxtaan fekk nit ñi génn si kon sëñ Ibrahima bisimilah. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت الملام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت المرام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت المرام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت المرام صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام خص مقاما دون كل مقام يا نور كل عابد سمقام حس مقاما دون كل مقام
نور كل عابد زمقا حس مقاما دون كل مقام يا نور كل عابد زمقا أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من حماك بالكلام أنت النبي والرسول والأمام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من حماك بالكرام بزارك الجميل يا خير الإمام بما نويت فيك لهيا ذات تمام النبي ورسول الأمم بك انخياد ثاني مدسما لك لدى رب الورى كل مرام لك بي يا سيدي حسن اقترام جادلنا داخل فأنت سيدي خير لنا نويت شكرا عليك كلها وكل سعي والكفاء اليدام نويت شكرا عليك بالخلاف وخير سنجام الكلام هديتي عسكر من في الانسرام يا خائدا من إلهك المرام تبت لربي سائرا لسان لك وقبل حبوت بيسام تبت لربي شاعرا لسان لك وقبل حبوت بيسام تبت لربي سائرا لسان لك وقبل حبوت بيسام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حمدني الله وبخلالك إبراهيم يا
Yalla
Ya Allah
Bola itu ngajak képp ku bëgg a dugg si biir bayit bi dugal tax a jox ko màggal moo taw ba tan juna ku màggal sëñ Tuuba yàlla nga am jàmm dundal abi wa taw badan ku bilat mami nadin ku fi ngat mafsa jadi salon wa taw badan ku bilat mami nadin ku fi ngat salon abi wa kun mu'izan la min tanwijat mafsariban وسر الغيب يا الله كل من جاء يا الله تك في قد كل من جاء يا الله بإني جاءتك في دارين يا زياد كل من جاء يا الله جاءتك في دارين حيثما أدعوك يا الله تجرني إلى نصيب آلك كل حيثما أدعوك يا الله أبي وجه واللسان بذاك إليك الإيمان يا الله لساني وقلبي بذاك إليك الهدر جمال إيمان يا الله بسبب اليقين حبيبي بلا مجل فداء هديك الله يا الله يقين يبي في خلف بلا جل الهدى هديك الله يا الله أبي والي علي كان من داخل الله عليل المطر وما رأت بكل وكر من داخل الله أبي وقفات ينجم فرق بارك في القبل لا تنيا غدار يا الله ما هي شروق كوني في القبر الدنيا الأرض يا الله أبي وكل نذير إنما دغل جميع بسر بغير الساق يا الله نذير علي
جميع المسلمين ونادي والدتي آمين يا الله أبي واغفر لنا ولنا أذكر معايبنا وذنوبنا وبنا في القلب يا الله اغفر لنا ولها وزر معايبنا وذنوبنا وبنا في القلب يا الله أبي ولا تجاوز أنا أمانة أبي وكأنت الباب يا الله فما لنا سواك وأنت البار يا الله ربي في برزخ كل وطن ومن كرب وخوف الناجي يا الله برزخ خبر كل وطن ومن كرب وخوف الناجي يا الله ربي في برزخ خبر كلها وسرا ومن كرب الوخوف الناجي يا الله وسرا ومن كرب وخوف الناجي يا الله حين بلا تغدى بلا بما ليست بخادرة ولا تخالف فيك يا الله ولا تخايب رجاء فيك يا الله أبي وأسقينا ماءها من ماء كوثر من سقيتها من جميع الخلق يا الله من ماء كوثر من سقيتها من جميع الخلق يا الله أبي من كان يرسل ساعة ويولد ساعة يذل وينشر من حظك يا الله من كان يرسل ساعة خير ويولد ساعة يذل وينشر يساك يا الله أبي من كان يرسل ساعة خير ويولد ساعة يذل وينشر يمسك يا الله من كان يرشد ساعة خير ويولك ساعة يمسك يا الله يا نبي محمد المساير الآباء خالدنا في جنة الخلد يوم النصر يا الله محمد الأنبياء خالدنا في جنة الخلد يوم الحسر يا الله النبي عليه صل وسلم دائما أبدا ومن كفر خذيا ديني يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن كفر خذيا ديني يا الله النبي عليه صل وسلم دائما أبدا ومن كفر خذيا ديني يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن كفر خذيا ديني يا الله النبي آمين بدار فتاتنا لمسكني دار سلام بكما أمسك أبدا آمين بدار سلام بكما mbokk yi kii di jàng nii sëñ Assis kii di jàng nii bi ñu baal ma bàyyam tere lañ ko indi jox ko sëñ Cheikh Sarr sama nijaay mu du ko jàng ba mu juddu ñu tudde ko sëñ Ibrahima Sarr way juru soxna Astuwaalu Sarr soxna sëñ Assis bi mu wax lu daw yaram
mu ni Serigne Touba nee na doom ju mel ne Serigne Touba ak li mu liggéeyal yàlla di taalif xasida ba mu jeex xasida bépp waaye wu nekk yow yàlla lay daanoo mu wóor na ni yàlla la jàkkal mu ne ko soxna Jaara sama yaay ji soxna Jaara sama waajur lii yow yàlla ak lu mën a xew su wàccee bu liggéey bañ dugal ko ci biir këram gu mujj bu ko teg lu mu att nu mukk li mu yaakaar ci yow bu ko sooyal moom tam poto bi kooku mat na avocat layal way juróom te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan yàlla yàlla def ma bëggoon rek ngir yàlla ak barke Sëñ Tuubaa ñëw teralal ma wut joxal ma ko addiya Sëñ Tuubaa yéen góor ñi jigéen ñi nañ ma ko joxal addiya Maam Jaara te kat xasida bi mu doon jàng Sëñ Tuubaa li mu ci ñaan yàlla ci tàkk ko ak li mu ci ñaan yàlla ci ñoddi ko téeméer li jëf la ak fukk ak benn jërëjëf jërëjëf sëñ Assis jërëjëf waaw nañ ma ko tëraloon suñu kër la yaroo de wallaahi nun la sagal léegi laa koy wax sëñ Fallou Diop waaw nun la jërëjëf sëñ Fallou waaw loolu moom ku seetaan nga daan waaw jërëjëf kon nag dégg ngeen maag baayam noo yaroondoo daan bokk benn lal bokk benn téere bu ñuy jàng ba ki mu doon jàngal bindaat da ba fii mu nekk maag baayam benn doon dundaal kon nag sëñ Ibrahima jërëjëf jaajëf jaajëf yooro nappe yooro xam seen baaraam Seex Bamba leen jommal e wiri wiro ban jeboro nappe yooro xam seen baaraam Seex Bamba leen jommal ku màggal Sëñ Bamba yàlla nga ami xel bu ngeen tax a jëfoo màggal Sëñ Bamba jana ko wala jommal hulwira manjabalo ay ci baraba azkira honatira abnuru tamti Seex Bamba leen jom baraje Mamadu Lamin manjabala ay waay mbooloo mi jóg leen taxaw ca kaw màggal Serigne Bara Sylla bu ko def yàlla nga tàggoo bàkkaar jóg leen taxaw ca kaw ku jommal tuubam bi ku jommal jinne ya ku jommal tuubam ay jiri man tama ku jommal tuubam
Mami amin abdul mi waylu Mami amin abdul mi waylu Fan yagunani rumma jaratullah Mami amin ku bëgg mam soxna jaar defal ñu magal soxna jaratullah rumma jaratullah
bailan jarim may sa bis bi bailan fi jarim may sa bis bi géppe wab di ñëw ngir maam Jaaratulaay bailan jarim may sa bis bi mel na ne géppe wab di ñëw ngir maam Jaaratulaay dalay mu'minina jidaan dalay jidaan mu'minina jidaan dalay mu'minina jidaan dalay jidaan mu'minina jidaan xana yow daam Mbakke kene suna ba xana yow daam Mbakke kene suna ba wallahi xana yow daam Mbakke kene suna ba abi Sëriñ Saaliw sunu garam yàlla la ma kay Sëriñ Saaliw abi Sëriñ Saaliw la ni sunu ko Sëriñ Saaliw sunu garam yàlla la ma kay Sëriñ Saaliw sunu garam yàlla la ma kay Sëriñ Saaliw garam yàlla la ma kay Sëriñ Saaliw sunu garam صلى على سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ne mu bari yàlla ci la jégg ngërëmal sëriñ bi maa ngi jéggalu bu baax sëñ Géwal noo ngi jéggalu suñu yéene la doon demee rek waaye noo ngi jéggalu waxtu yi mat na bu yàgg waaye noo ngi koy jéggalu bu baax di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla yàlla mottali yéen yëpp rek noo ngi saare waa daayira bi ñëpp ci jiital sëñ Aliou Ndaw waaw maa ngi lay saare Baye Mad moom maa def jànkatam loolu moom loolu la yàlla dogal moo ko sëñ Cheikh ba ci sëñ Fallou mi nga xam ne mooy taawub sëñ Cheikh Abdou ñoom ñëpp mën leen di bëggee donc ñaan ci doole sëñ Tuubaa xasaay di yàlla yàlla mottali yéen yëpp rek di saare bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci ronu baax bi ñoom ñëpp ci jiital sëñ Aziz Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare te ci toftal Serigne Makhtar Sarr sunu Serigne ñoo ngi koy nuyu ba ci bàyyam bi mi jëloon kàddu gi léegi ñoo ngi koy siyaare wax dëgg yàlla moom sunu waajur la sunu lépp la ñoo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawfeex yal na ko yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba yéen a jën am ci moom sunu borom defal ñu ko man eggale ko ci jàmm ñoo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawfeex moom sëñ Makhtar ñu ne ko ñu ngi xoolee suñu waajur Baye Cheikh noonu la leen xoolee wax dëgg yàlla noonu la ñuy ñaanal suñu borom defee leen tawféex ñoo ngi saare waa baas bi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw noonu leen di ñaanal suñu borom yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari ci barkeb Seexul Xadim wax dëgg yàlla daayira bi da di suñuy soppee comme ni ñu soppee Cheikh Abdou noonu la ñu soppee wax dëgg yàlla saa su daayira bi ñoo jotee dañuy bàyyi suñuy te ñëw teew ci jàppale leen ci ba ñu am ci luñ kawe seen jor moo tax bu ñëwee ci bis bi bëgguñu koo coof dama leen di ñaanal lu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp ci barkeb Seexul Xadim jiital sëñ Aliou Ndaw sëñ Aliou Dieye sëñ Ablaye ñi ngi Baye Fall sëñ Maam Cheikh Aw ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn sëñ Maam Thierno mooy bu ba ci Baye Abdou mi nga xam ne moo yor kaya bi ñoom ñëpp na nga leen di ñaanal suñu borom defee leen tawfeex sëñ Fallou Diop bàyyiwuñ kenn na nga leen di saare jànkati xasida yi fi teew yëpp rek buñ limee dañuy jum waaye ñoo ngi leen di saare sëñ Saliou mi ci rajo yi noo ngi koy ñaanal jërë ngeen def. jërëjëf sëñ Ibrahima Ngom jàng door fakal la yàlla la sunu borom fay ni mu ko waxee rek noonu la bindoo si daayira bii nga xamee ne mooy daayira soppe yi si xam laat fay ànd gi mu ko ànd ñoom di si liggéey bu am solo yal na la sunu borom fay ñoo ngi ziar bu baax soxna Adama Fall mu sëñ Modou Aminte Fall mu sëñ Modou Boussa Fall ma Cheikh Rahma Fall ñoo ngi koy ziar bu baax Fall day jox sa wàccuwaay ak mboolem ñi nga àndal waaye ñoo ngi ziar bu baax sëñ Moustapha Sylla sëriñ Ngouda Sylla ak mboolem ñi ngeen àndal bàyyi ko Jilla waaye di ziar bu baax sëñ Ndiaga Kayre moom it
di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba kóolute gi ak ànd gi mu ànd ak monsieur le maire yal nag suñu borom defal lu gën a kawe sa yéene ba sëñ Touba kon bu ko defee day jox sëñ Mame Lamine Fall mu ñëw am kàddu yu mu jotee waa daayira soppe Serigne Mate Sylla Touba Njéefun Paal seen liggéey ak si na mu jaar si Serigne Mate Guèye Serigne Pape Guèye imam ak mboolem ñu nu àndal nee ñu Cheikh Abdoulaye Faye dafa bokk ñoom liggéey bi bokk si daayira bi te xam ne lépp leen defar Serigne Mate Sylla rek moom lañ si jàppale mu ànd ñoom ànd bu rafet ñu ne ñoo koy sant bu baax di ko ñaanal bis bi yàlla na di jig laayam waaye di ziar baaxit ki nga xamee ne moom moo di chef de quartier bi di imam bi di imam Adama Ndiaye ñoo ngi koy ziar baax di ziar suñu baay Mat Fay ak mboolem njaboot gi mi nga waxoon si tàmbali bi ak mboolem kilifa yi ñu àndal yëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm defal ko njaboot gi kon xam naa dañuy jox sëñ Mame Lamine mu am kàddu yu mu jotal bu ko defee ñu doog a jublu si waxtaan wi sëñ bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون barke borom Touba barke borom Sylla barke Serigne Cheikh Sylla ñi ngi nuyu mboolem ko fi teew ci nuyu ba gën a sell dina wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di ñaan ci barke borom Touba barke borom Sylla yàlla lépp dëppoo ngërëmul suñ borom mu mel ni Sëñ Géwél ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la bëgg ndax sa tur bi kat daa am ñum laal ndokk nag bi nga sañsee nga xam ne ku dégg tur bi bu la xoolee rek tubaarkàlla ñu ngi la ciy sant di la ci félicité bu baax a baax di ziar mboolem kilifa yi teew kàddu gi nu jëlit nag doon koo jël ci ndigal ak it ñun ñëpp ñu jóg ngir defar di ñaan ci barke borom Sylla yàlla na lépp jàpp neen ko bëggee kayit bi nu bind jox ñu ko ay nit ñoo daje toog xalaat waxtaan bind ko teg ko ci sunu loxo bi ñu ko joxee ñu joxe woon digalul nga jàllale ko waaye am ci kilifa yi ñu ne woowaat ni nañ ko jàllale waaw kon bi ñuy ni digal li mooy Serigne Abdou Aziz Mbacké yàlla dafa dogal ak ñàkk a mën a bañ a teew moo tax mu ñëw waaye nag nit ñëpp fooguñu ko woon yàlla dogal nag itte daban ko mu ne woon dafa bëgg na ñëw ba mbooloo mi gis ko rek wàññeeku kon danoo bëgg kenn ku nekk tàllal sa loxo fas li nga bëgg ñaan ci barke borom Tuubaa maamam ku fi taxaw rek boo jàkkaarloo mu yàlla sa aajo faju waaye lekk na tàllal loxo amiin waaye toolu nga ne amiin amiin Mbacke ñoo ngi koy ziar bu baax Mbacke di ñaan suñ borom doole guddaloo fanam ubbi waxtaan bi ak présenté kilifa yi fi teew aw turam moo nekkoon ci kaw te it noonu rek lay war a demee ñu koy ziar di jël suñu ziar ak suñu nuyoo jaar teg ko ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ci Serigne Mountakha Mbacké Basir mi nga xamante ni mooy kilifa yoonu murid mu mel ni sant la ñuy waxaat bu baax ndax bis bi ban ko jàppee ba yàlla dogal mu gën a jege danoo gis ni moom bisu journée xasida bi ñoo daje am ci mbooloo mi ñoo xam ne danoo waxal ni ndax duñ ko toxal waaye am mag ñu ni loolu bu leen ko xalaat ndax bu ngeen tànnee sëriñ bi tànn seen tànn dëppoo tànnuk sëriñ bi loolu ak cant la ndax nii la ko sëriñ bi santaane ci la wunte ak fu bari ci àddina bi tey jii lii leen fa yendoo def te ba ni jàpp bis bi xamuñu woon ni nii lay demee noonu mu tombee nag yàlla na lépp tombee noonu ak ngërëmu suñ borom ñu ngi teg soxna Adama Fall mi nga xamante ni nii jëratul ñu di ko présenté kenn ku nekk gis na ab taxawaayam ci gox bi waaye nag tund xombal ak li ko wër yàlla danoo baaxee loo xam ne yàlla nañ ko am lépp lu Sëñ Tuubaa am rek tibbal nañu ca ndax damay wax ni as bu mu am ak ki ko meññ mu Sëñ Mudu Aminta
nga xam ne mook Sëñ Moustapha Mbar ak Sëñ Cheikh Soda ak Sëñ Falloum Sëñ Mourou Aminta ñoo bokk lépp nekk fii ci la boobu boo duggoon këram tey jii siyaar ko ba noppi génn bëgg amaat ku mel ni moom ci gox bii bu moytu da nga dugg Touba mbaa nga bu doo koo am kon loolu waa Xombal na ko yàlla jagleel yàlla suñ borom dolli ñoo defal tawfeex ñu gën koo xam ba gën koo jàpp ma ciy soññaat bu baax suñ bokki jigéen ñi li ngeen di bokkee tooga moom ànd ak moom bu mu tere ngeen xam gëdd ko suñ borom jox ñu ciy teg Sëriñ Maxtaar Sarr ñu di ko siyaar moom it jërut ñuy yaatal ci moom kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xamante ni moom la taxaw ci diine ji taxaw ko ci Xombal ak tam naan ak Touba Toul tund yi fépp rek ñu koy siyaar moom it mu ngi ci jataay bi ànd ak Sëriñ Amdi Kan mi nga xam ni kenn ku nekk xam na moom it ab taxawaayam ci gox bi waaye ak wàccam ba tolloog ñun jàngkati xasida yi ngeen gis lii moo defal Ibrahima Ngom léegi muy ak cant ci ñun ñëpp ba tey rek may wax ni ku mel ni Baye Ibrahima Ndiaye dem na waaye demul ndax lu am war na am ci moom bu mu toppee Sëñ Amdi Kan denoon nañ ko am ci moom ñu gën a xamaat moom it ak gëddaam bu baax a baax yàlla suñ borom doole bu dëru fanam te wéral ko ci barke borom ci la ñu di ci teg Serigne Ndiaga Kayre ak ñenn ñi naan ko Ndiaga Sëy moom it mu ñëw fi ci turu monsieur le maire ak ñi mu àndal moom Ndiaga xëy na xale la waaye moom it kenn ku nekk gis na ab taxawaayam jërëtu ñu koy présenté ci gox bi léegi-léeg am lu xew loo xamante ni monsieur le maire du ko yëg sax waaye mooy jël ci aw ñaqam moom ñenn ci ñi muy àndal dajaloo bind ca leetar ba monsieur le maire ñëw ni moo ko joxe loolu lépp ci rafetal la bokk na ci seede si mooy li mu def nii monsieur le maire bu ñëpp la yebal tey bu demee buy ñëw te du ko waxal lii boo demee nag wala nga war a wax ko Ndiaga ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ci teg Serigne Demba Mbaye moom it mënuma wax ci moom ndax Aliou Ndaw dani ma woon yow ñi dalal Demba Mbaye ci nga bokk te Demba it ni ma dangaa war na ñëw ànd ci sama délégation waaye délégation bi Demba fi mu ne nii daanaka moo ca demoon it mun ma caa yokk dara ndax gis ngeen ñi mu àndal Serigne Fallou Sylla ci la bu mu Mbaye Serigne Mbaye ak Serigne Ngouda Sylla ay tànneef lan ak Serigne Pape Niang moom Serigne Saliou ak Serigne Ibou Diagne mi nga xamante ni kenn ku nekk xam na diggam ak Demba jërëtu la yaatal waaye am na ko ci raxaat koo xamante ni nii ak cant la muy waa kër Serigne Mad Sylla bu ma ko waxee nag waa kër Baye Rahman tax may wax muy Serigne Mademba Gueye ak Serigne Mad Sylla moom Baye Rahman Gueye délégation bi kon Aliou Ndaw sax bokk na ci délégation Demba Mbaye boobu Demba ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu teewaay bi di ñaan ci barke borom ci la yàlla lépp dëppoo ngërëm lu sëriñ bi ñu ji ci teg Serigne Jili Ñang Abdou Khadir moom it jërte yaatal kenn ku ne gis na ab taxawaayam ci Xombal ginnaaw raay waaye ci jàngkati xasida yi ak it ci ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllum maire député ak ñi jëm assemblée ministérielle mu xam ci lu baree te di ci dox di ci rafetal bu toogoon tey ci wetu Bassirou Diomaye Faye mi président réew mi du gis ci moom lu muy xeeb ji li ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom doole guddal sa fan yàlla dogal bàyyi góor a ñang way juróom dañ koy fàttaliku ci bés bii kon ji li moom it li ma dal ci Demba Mbaye dal na ko dafa war a ñëw xaar gan ñi waaye war naa ñëwaat ànd ak njabootu bàyyi góor a ñang gépp ñëw teew fii ci bés bi ngir jëmmal loolu ñu ngi ziar bu baax a baax Baye Adama Ndiaye mi nga xamante ni nii kii da ko tudd géwal da koo tudd waaye danoo wax ni ci gàttal rek buñ ko tuddoon tudd nañu Xombal gépp ndax bëriwul ci gox bi ci Xombal quartier boo xam ni chef de quartier ba mooy imaamu jàkka ja te Baye Adama loolu dal na ko ñu wax ni ñu ngi lay sant te di la ziar di la xam ni lii ñu fi taxawal kat yow lañ ko taxawal kon ñu ngi ñaan ci barke borom ci la jiite nga jiite koñ bi yàlla na yàgg jiite nga jiite jumaa ji ak jàkka ji yàlla na yàgg ba say mbébét ci ginnaaw raay yëpp àgg ñu ngi lay siyaar ak wér-wér waaye amaan na beneen délégation boo xam ne man mii ca laa ànd muy yaa Xadi Fay muy délégation bi yaa Xadi Fay man mii ca laa ànd ak soxna Ndeye Moussa Fall ak soxna Maram Demba Ndiaye ñooñu nag la lii lim waaye bëri na ci ñoo xamante ni ca lañ ànd ndax ci biir kër Baye Madi gii rek yaa Fatou Ngom
ak ñi nga xamante ne ñoom la jaboote ñëpp àndat nañ ci délégation yaa Khady Faye boobu nga xam ne sax am na ci ñoom Fatma Niang ak ñooñu dañ ne woon dañuy demaat kër Njaayeen àndaat ak yaa Khady Faye ñëw bu ma xam ne moom lañ àndal ñu ngi tuddee toog leen yaa Khady xam ne lépp ñu ngi koy ziare bu baax Faye di ñaan suñu borom doole guddalu fanam waaye buñ ko tuddee rek ba tey ñu ngi ci biir Njaayeen suñu Ibrahima Maye Ndiaye moom it kenn ku nekk xam ab taxawaayam ci ginnaaw raay waaye danaan ci yoonu murit ndax ab cër kat mënta passé barabu sëñ Tuubaa bee nga xamante ni nii ku soñoon dugg ca ñu dugg liggéey nga bokk ca ña nga xamante ni dangaa ne ci biir ci ndigalu Serigne Saliou ak ñi doon liggéey barab ba bokk ca ñay daaja ko monte sëñ Ibra loolu ñu ngi la ciy ziar di ci ziar waa Ndiaye gépp waaye loolu nag jombuwul ci sëtu maam Baba Kordu Ndiaye ñu ngi lay ziar bu wér-wér di wax ni la kilifa yi sàkkoon ci la wunte defar ko ba mu ñoŋ yéen ñi nga xamante nii ne fi nekk mujjewu leen puso bi mu réer te it bu ngeen góorgóorloo dina dem ndax kat puso biñ leen bàyyee du puso bu sew puso bu ngaax bu nas wëñ bu dijj moom la Baye Laay ak Baye Ngóoda ak Baye Ibra ak Baye Njaga ñoom defar ba mu baax jox leen ko kon ku dëkk Njaayeen bu góorgóorloo dara rek la mu bëgg dana ko am ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax mu mel ni foofu la ñuy yabale kàddu yi waaye day mel ni Serigne Abdoulaye Dieye ñu ngi koy ziar bu baax moom it daa bokk ci mag ñi téye daayira bi moo Baye Ablaye Thiam ak Aliou Gueye ñoo ko jiite waaye daa mel ni Baye Ablaye saa yu teewut moom mooy teew ne ci ginnaaw gone yi di leen encouragé bu baax a baax ci liggéey bi ñuy jégalu boîte bu baax nag ndax wax dafa jafe te léeg-léeg ay nit wër la kenn ku nekk wax ci benn version boo xamante ni da ngay xam ne ay yéene yu daje la waaye ñi ni tudd seeni tur ñëpp ak yéene ji ne am ci nit ñi bëgg kenn ku nekk xam ne gis nañ sa yéene loolu mënuñu koo lim waaye nag da nga koy àggalee compréhensif kenn ku nekk xam ne li ñu bëgg a wax rek mooy ñun ñëpp lu baax ñu indi moom la ñu woote ñu wuy seet lu baax la ñu wuy see jàngkati xaside yi duñ tudd turu kenn waaye ñëpp teew na te it ñoom ñëpp rafetal na ndax daayira bi dañuy soppee Cheikh Abdou Faye la ñuy wax waaye mboolem koy jàngkatu xaside ci xombal wala nga bokk ci Touba Toul wala xombal mairie boo ci mën a bokk xamal ni ci daayira bii ci nga bokk jàngkati xaside yëpp a ko bokk man mi di wax ak yéen nii yàlla dogal na bokk naa ci soppe yi li ma ciy def it bariwul fu ma koy def waaye dafay am loo xamante ni boo ko moomee war koo téyel sa bopp ay nit jóge ci àll ba ñëw nangu ko ci yow mooy lu baax samp ko woo la ci ne doo bëgg nga bokk ci soo ca amee fooy yam ab def nga moo tax bis bisu dikkee wax naa ko si Abdou wax ko ñëwul àll dañ may gis nga yéen ngi séesa ka takki baas ak lépp ak li may def nii defe naa fii rek laa koy def waaye nag yal nañ ci dëppoo ngërëmul sëriñ bi ñu ngi siyaar bu baax tey jéegul di yemale foofu suñ kàddu géwël mi it waaw kon suñ Maxtaar Fall it ñoo ngi ko doon xaar waaye kon agsi na mu mel ni comme ni ñu koy waxee rek bis bi bisam la moo ko moom ci fànn yu baree bari ndax damay wax ni Cheikh Abdou bu fekkoon daa taal ab taal ci li mu samp nii mu baax lool neex maanaam am na ñetti matt yoo xamante ni bu ñu ko jëlu cee taal bi génn bu bàyyi matt dikkeeru ci matt gi mu ko jëloon yóbbu ko ci daara ja taal bi génn sëñ Fallou Samb mi ko jàngal alxuraan bu dikkeeru ci ak mattam taal bi génn genn matt ga ca des mooy Matar Fall mi nga xam ne moom la njëkk a topp di jàng xasaay yi bu fàggutee fukk sëriñ bi jàllee nag laa wax kon sëñ Maxtaar moom sëñ Fallou Samb ak Baye Madd mi ko yóbbu woon daara ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga cër boo xamante ni yàlla suñ borom fay la ko xëpp ko ci sa njaboot xëpp ko ci mboole mu jullit maa ngi jégalu nag bu baax ci kàddu yi wax moo yombul waaye ñu ngi siyaare ñëpp di leen béggee di ñaan ci barke borom ci la daal daje bi yàlla na dëppoo ngërëmul suñ borom délégation bi yaa Khady Faye Baye ma Mbéri Ndiaye daa bëggoon na ñëw ndax am na lool moo ko moom ñoom Ibrahima ak ñëpp waaye suñu Baye ma jëmb jën mi nga xamante ni nii mooy kilifa kër gi Baye ma Mbéri ñëw di borom kër Ndeye Moussa Fall mi ngi nii toog Kaolack la jógee am lu mu fa doon doxi waaye da koo bàyyi ngir ni bu fekkee dañoo tudd Ndeye Moussa bis day teew ginnaaw bu diggam ak Cheikh Abdou Diallo moom it ci délégation yaa Khady Faye la bokk ñu ngi ziar bu baax tey waaw soxna Dior moom it moom jigéen ñu àndal ñëpp ñëwaat nañ la ñuy wax Dior moom danañ ñëwaat na ndax kenn ku nekk gis na mbiram ci daayira bi ak ni mu doxee ni mu ci jàppee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barke borom ci leen lépp dëpp ngërëm sëñ bi géwél nag li muy ñaan mooy dafa wax ni dañ koo wax ni micro bi danoo bëgg kun ko jox rek su taxawee ci sa kanam rek
nga ñaan ndax bis bi ñi ci am yéene bëri na te day xat te bëgg nañ kenn ku nekk gis ci sa bopp ñu bëgg bu fekkente ni taxaw na ci kanamu nit ku yor micro bi rek kookee na ñaan xam ne foofu la ay kàddu war a yam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw mu ne Sëñ Bara Sylla dafa wax ni mu ne taalibe ak taal ba bokkul taalibe fu mu toog nay xam taalam mu ne li ma tudd taala tax mu jëw di wax séddoo buñ ko yow ma xam nañ ko séddoo yal na yàlla musal ci pakk yi la Sëñ Bara Sylla wax boobu ndey si tubaab yoo xam duñ am àjjana gàcce taalam fu nekk nay xam taalam te yëngal ci nam jërëjëf Fall jërëjëf soxna Xadi Simel jóge ba Dakar ak Sëñ Mor Jaxate Cheikh Babou li ma wax rek nan ko àggale compréhensif parce que la ngeen ma wax fii lépp day mel ni rek kon soxna Xadi Simel moom mu ñoo koy santaat bu baax man ma fat di ko ziare di ko xamal ni mboolem ñun ñii nga xamante ni ñoo bokk daayira bi ak Cheikh Abdou ak kilifa yi bég nañ ci moom kontaan nañ ñi ngi ñaan yàlla suñ borom fay ko aw yiw ci barke borom Touba suñu Cheikh si daal am na ñaan bu mu ñaanoon bi mu fi dikkee nee na daaw bi mu fi dikkee danoo ñaanoon yal nañ ko fekkee déwén fekkee nañ ko ñi ngi ñaanal suñ borom yal na ko fekkee waat déwén tam ànd ak xéewal yaatu barke borom Touba barke borom Jila asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Maam Lamine Fall kàddu yi am na solo lool yal na la sunu borom fay mbooleem ñi nga xamee ne ñoom la ñu dara jaale bis bii tey ñu àndandoo tey teew fii ngir yàlla yéen tamit jëmmi sëñ Touba yi yal na leen sunu borom defal tawfeex barke sëñ Touba xasida yi kon bu ko defee ñoo ngi ziar baax sëriñ Moussa Sène oustaz sëñ Gora Gueye xasaayit ak mbooleem ñi nga xamee ne ñooy jànkati xasida yëpp kon bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo teewlu jébbal kàddu gi sëriñ Makhtar Sarr nga xamee ne moo war a def waxtaan bi ñoo ngi ziar baax sëriñ Alaaji Sarr moom it ak si na si liggéey bi kon ñu àndandoo ñun ñëpp ñu teewlu jox kàddu gi sëriñ Makhtar. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ورضي الله عن عبد القديم شيخنا ووسيلتنا ورجائنا في الدين والدنيا والآخرة الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balu àq di leen bal àq di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla boole jéggal at mu bees mi nga xam ne moom la ñu dugg mu tàmbali tey yal na nekk at bi nga xam ne moo dàq ci mbooleem at yi ñu romb weesu ko ci wér ak tiraanga ak wërsëg ak yokku te mu ñëwati yàlla dàq mii mu toog yàlla na ko yàlla defal ñu barkeeloo ko ci ni mu ko defalee sëriñ bi nga xam ne moom
teyam ju nekk dafa gàcceel démbam noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci barke sëriñ bi sunu at yi ci kanam yépp gàcceel yi nga xam ne moom la ñu weesu yàlla am na ko sañ na ko mën na ko di nuyu ñi fi teew ñëpp bu ñu limee duñu matal di ndokkeel jigéen ñi seen taxawaay seen pasteef seen jàpp ci diine ji mun leen cee ñàkk loolu yàlla moo ko dogal buñ fi nekkoon tey di jéem a leeral loolu du fi xaj waaye ala kulli xaalin jigéen ñi ci lañu di sant waa daayira bi nga xam ne ñooy seet soppee Cheikh Abdou Lahad Faye ci liggéey bu rafet bu sell bi nga xam ne moom la ñu taxawal lii dafa am solo ndax feeñal wala yëkkati wala dundal baaxu sëriñ bi loolu rekk moo nu war ndax nag buñ ko defu teg defi leneen te yaakaar naa ne defi leneen warunu waaye lii moo nu war ci bëccëg bi ñu jàngee kaamil bi sëñ Mad mais di way juru Cheikh Abdou Lahad Faye dafa wax boo xam ne nii dafa daw sama yaram ndax dafa wax ne sant la waaye li ngeen fi gis ak cant la waaye lam ci teg xam ne du ma ko nettale sax na mu ko waxee waaye ci maanaa daal mu ne cant nag dafa war a ànd ak jëf waaye cant dafa war a ànd ak jëf wax na dëgg te nag cant sax moo tax yàlla andi na fi nag cant moo tax yàlla andi na fi wallahu allazi axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun loolu yàlla wax yàlla nee na man maa leen fi indi bi ma leen fi indee ma may leen ay nopp ngeen di dégg ma may leen ay bët ngeen di gis ma may leen am xel ngeen di xalaat waaye yàlla nee na lépp loolu li tax ma def ko du dara lu dul ngeen sant ma lu dul ngeen sant ma ngeen sant ma ci naka nopp yi ma leen may ngeen di dégg ngeen déglu ma ci man yàlla mooy sant ko bët yi ma leen jox ngeen di ci xool ngeen xool ma ci man yàlla loolu mooy sant yàlla xel mi ma leen jox ngeen di ci xalaat ngeen bàyyi ma ci xel man yàlla loolu mooy sant yàlla loolu mooy sant loolu mooy xaqiqatu sukkar Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xaqiqatu sukkari dëgg sant daal mooy nga seede xewal gi la yàlla defal wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba Sëriñ Tuubaa nee na cant dëgg mooy seede xéewal gi nga xam ne yàlla moo la ko defal waaye nga seede ko ci sa xol tudd ko ci saw làmmiñ jëf ko say cër ci lan ci li nga xam ne moom la yàlla daganal moom la yàlla santaane moom la yàlla bëgg loolu mooy cant doonte nag cant gi du wàññi ñàkk gee sant du yàlla du wàññi yàlla dara sant kenn du jëriñ yàlla dara waaye nag yàlla nee ne in takfuru fa inna allaha ganiyyun ankum wala yarda li ibadil kufr waaye nag wa in taskuru yardahu lakum yàlla nee na bu ngeen ma xarabee parce que cant moom ab safaanam mooy kufr rek mooy wedd yàlla nee na bu ngeen ma weddee xar ma bañ maa sant soxlawuma ko wàññi ma dara waaye nag bu ngeen ma santee nag ma kontaan yàlla nee na bu ngeen ma santee ma kontaan te sant yàlla mooy delloo ko rek mbir mi ci xéwal yi nga xam ne moom la ñu defal nu delloo ko
defe naa suñ Moodu Maamun joxaane la li muy jàng bay bi mu njëkk a yëkkati dafa ma xaw a yóbbu fa sori ndax dafa wax ne lillahi tub min qibatin wa kasibi wa min namimatin wa min tazabzubi xam naa xam nga kooku xasida ga la waaye bu jara wuti la te jëm ko saytu ndax nag ba xasida yi dafa jar di bàyyi xel sëriñ bi ne wali yahab kawni ka kulli mursali wajal hurufi ka fiaali rusuli loolu lu jar a bàyyi xel sëñ Tuubaa dafa wax ne ci béy boobu ma wax léegi yow yàlla na nga ma def ni nga def yonent yi sama araf yi di sama xasida yi def ko li jëfi yonent yi liñ doon jëf ci doomu aadama yi sama xasida yi na koy jëf ci doomu aadama yi loolu nag lu jar a bàyyi xel lu jar a bàyyi xel kon bu ne lillahi tub min xiibatin wa kasibi wa min namimatin bila tazabzubi bëy bi da ko waxaat ko rek ma daal di koy xam ne nii moom bii bëy moom des ko war a mokkal moom allahu akbar la la wax foofu ñu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñu jàng xasida yi nga yàggaayu am na solo lool bëgg ci am na solo lool ndax lépp lu sëriñ bi def moom ku ci bëgg yàlla bëgg ci yow sëriñ bi yàlla daf ko gërëm ba ku bëgg ci moom yàlla bëgg ci yow waaye daal daf ko gërëm ku ko joxe yàlla luqi la kon fuñ koy yëkkatee ku ci bëgg mën ngaa am lu ne jërëjëf Aliou Sëriñ Tuuba waaye sëriñ bi nee na lillahi tub min qibatin wa kazibi Sëriñ Tuuba nee na tuubal ngir yàlla tuubalal yàlla ci yii bu ci njëkk mu ne min qibatin ci jëw ak ban wa kazibin ak napp wax lu amul bu ko ñetteel wa min namimatin ak rambaat Sëriñ Tuubaa ne nag na nga ci tuub te waaye bilaa tasab subi de bu ci dengi de bu ci dengi de léeg-léeg nga def léeg-léeg nga bàyyi sëñ bi ne la déedéet xam nga diine jikko la yonent bi saa mi ngi ko waxee wa innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq moo tax diine jikko la jikko ju baax jikko ju rafet jikko ju sell jëfe ndigal bàyyi tere kon bu sëriñ bi ne na ngeen tuub ñett yi jëw wax lu amut rambaat jëw ak a doy waar ak a doy waar waaye ak a naqaree mucc ak a naqaree mucc boo ko yàlla ay misaal sax ayuhibu ahadukum an yakula lahma aqihi mayyitan lan te teg fa karihtumu waay bañ leen ko nan nga mën a nangoo doomu aadama comme yow sa mbokk nga di ko jëfandikoo ni ngay jëfandikoo ndawal bi lu doy waar la lu doy waar la ma yiital loolu moo jëw sëriñ yàlla neen waaye fa karihtumuuhu ay waay yàlla nee na fa karihtumuuhu waay bañ leen ko waaye lu jar a bañ la sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di nuxbati nisaa
ndeysaan ca taar baag ngor gaag askan wa Seyduna Abu Bakr radiyallahu as-Siddiq di waajuram ci ak yu néew baayam taamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko benn bis mu toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ku romb yére yi buubu mu ne ak lëfër-lëfëram ak yéreem yu gudd wax dëgg de yére yi daa gudd ba ngay buubu de la wax dëgg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko luujul mooy lan mooy fexee ba wàccu moo xam da nga jël sa baaraam dugal si biir gémmañ waaye daal na nga fexe ba wàccu mu luuj ba wàccu ba mu wàccee mor sa ndawal moo wadd génn ci biir bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ ne ko mor sa dab yàpp bii bu rees sa biir bi askanoo gi nga gas sanoog man nekk sa borom kër du la tee tabbi safara wala tufiiduha ladal jalili nisbatuha samma ila rasul waaw nun kan moo ci mën a am loolu kan moo ci mën a am loolu te loolu ñu dëkk ci kon jëw Sëriñ Tuubaa nee na lillahi tub min xiibatin Sëriñ Tuubaa nee na tuubal bàyyi jëw boo ko doon def li ci gën a garaaw nag mooy jëw ab julit benn saxaabiyu su ma jëmoon Maïs la tudd am na soxna ba noppi mooy yàlla te xam ngeen ne loolu ci charia bu doon islam la ñu àtte woo ku ko def dañ laa war a rajmu maanaam dañ laa war a doon ay xeer ba nga dee waaye ak ragal yàlla am mu dikk ba ci Yonent bi saa sam ne ko alkuna Yonent bi saa sam ne ko lu tax nga ne alku nga mu ne ko mooy naa yàlla te sangewu naa Yonent bi saa sam xaw koo jëllalee ndeysaan yërmande jëf mu baamuwaat ko mu xaw ko jëlle mu baamuwaat ko Yonent bi saa ne ko kon doo naa sa mu war nit ñi de ñu àtte la jam la mu woo nit ñi ñu def ko loolee nga xam ne moom la ñu def ko def loolee te sangewu maanaam ñu rey ko ndax loolu islam àtte Yonent bi saa di dem am gaa yu topp ci moom di jëw waaj la mu def lañ doon wax de la mu def lañ doon wax te moom dem na bar sax ba pare Yonent bi sallam ji leen ñoom ba fekk meddu mbaam mu medd xam nga ne mbaam moom buñ ko rendee sax dagul fi nekk far mu medd ñaari xaraam fi nekk mbaam daa xaraam medd daa xaraam mbaam mi medd Yonent bi sallam taxaw ne gaa yi lekk leen lii daal di giñ ne ki ngeen di jëw maa ngi ko seen ci àjjana muy diriim bu bëm yéen nag lekk leen lii mbeddu mbaam mi loolu li muy tekki mooy dekk te jëw ak jullit moom lekk mbeddu mbaam ñoo yem wa xiibatul muslim fii xawlil xabiir axbahu min aklika jiifatal xamiir Sëriñ Tuubaa ko wax de Sëriñ Tuubaa nee na jëw ak jullit moo gën a ba lekk meddum mbaam duñ ci solo ñoom foofu ci jëw ñu ñëw ci alkazibu muy wax lu amul yal nañ ci yàlla musal boobu sax xaw naa tere ndax siixatul mubaalaxa lañ ko jox ndax lu jafee mucc la waaye nekk nag narkat Yonent bi saa sam nee na waaye dina taxoo di ko def ba far ñu bind ko fa yàlla kazzab maanaam ñu bind ko fa yàlla ne kii narkat la nga xam ne lépp lu mu waxati rek ay narkat nee na su boobaa nag
yàlla rëbb na ko maanaam yàlla sori na ko yërmandeem malaaka yi rëbb ko te nee na sax saa bu nit ki waxee nar woowu mu génne ci gémmiñam day yéeg nar bi day yéeg ba ca aras ala makka daal di wax ne man diw doomi diw moo ma nar su ko defee yàlla ne ko booxul ma la malaayka ne ko booxal ñu la ñu baax ñëpp rëbb kon yal nañu yàlla musal ci nar bi ko ñetteel nga xam ne mooy wa min namimati muy rambaaj kooku moom moo gën a yées moom Sëriñ Tuubaa nee na summun taxtulu tir yaqoal i'raadu Sëriñ Tuubaa nee na rambaaj tookee la joo xam ne nii jaan la joo xam ne nii bu xasee màtt kenn mënu koo lugg nee na tookee la joo xam ne day rey ñu ne ko lan moo koy lugg sëriñ bi mu ne xanaa dumbooyu ko rek bañ koo def kon yal nañu yàlla musal ci jikko yi yal nañu yàlla musal ci jikko yi jotaay yi nag dafa am solo ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne maanaam loolu ñu doon wax yéegi muy ay kabaayir dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi te bàkkaar yi mooy ku yóbbu àllaaxira tuubuloo ko kafaara woo ko bala ñu laa dugal aljana dinañu la fóot ci sawara ba noppi waaye jotaay yu mel ni bokk na ci dina tax yàlla mën laa jéggal kabaayir yooyu ndax toogaaya nit ñu baax ñi la nit ku baax mënu fay ñàkk lu ma téeméeri nit wala ñeent fukki nit fu ñu daje rek yàlla def na fa nit ku baax kon yal na yàlla raxas suñuy bàkkaar ci barke jotaay bi waxatuma sax jotaay bi saalixi nii fi toog waaye xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom lañ fi jàng ndax nag xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi moom day sipp ay bàkkaar bi yëkkati ay daraja loolu taw du ma ci sooy dama koy bàyyi ak suñu am bi waaye jotaay bi daal ñi ci war a barkeelu bari na kon naa jéem a gàttal foofu rek ci des ma jox suñu am bi yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh